nga ni ñaar téeméeri millions yi sëñ Mountakha joxe waa kër Youssou Ndour joxe dañ lu ko ëpp 790 millions te ñoom ñoo ëppale sëñ Mountakha lu mu joxe te teewul ñu respecté consignes yi li ñu leen digal. Ablaye Cissé yow ku bon nga waaye lii xëtt sa xol bi nga di ko dund mu di la ronger mook naan cyanure ñoo yem bañ sëñ Tuubaa ak naan cyanure muy poson bi gën a bon gën a gaaw a rey ñoo yem seet nga seet amoo foo jaar nga ni sëñ Mountakha dafa joxe 200 millions waaye respecté wu ñu consigne yi ñoom Youssou Ndour joxe 790 millions nga ni maa ngi leen di remercier au passage. Ablaye Cissé Serigne Touba foo làmb daj ko foo xool gis ko 790 millions yooyu ngay wax ña ko digge woon ba ma gis ñuy wax ni télé yépp àndoon nañu ba mu des TFM dajale wuñ lu may 80 millions TFM moom dajale 790 millions 790 millions yooyu 120 millions ci génn téeméeri millions ak ñaar fukk la ñu joxe ana la ca des ñoo ko diggee woon joxe wuñ ko Ablaye Cissé ma xamal la ni la téeméeri millions yooyu ak ñaar fukk juróom-ñeent fukki millions yi waa kër sëñ Tuubaa ko joxe ña ci des fanweeri millions lañ ci joxe Serigne Mbuub Dame Diané Bamba Ndiaye Serigne Seck Pape Ali Gueye ñoo joxe 90 millions yi kon 120 millions yi waa kër sëñ Touba ñoo joxe 90 millions yi kon booye boo nga takkaat say bagage te génnaat réew mi ndax saa boo xëyee gis lu bokk ci Serigne Touba di jëm kaw te doo ci man dara te naw ndekete yow wàcce nga sa bopp ñàkk fayda bay dugg ci réseaux sociaux yi di xool luñ ci wax yoonu murit ak luñ ko ci waxut yow sa àddina noppi naa neex ndax dem nga ba ni xaalis moom ku ne mën na ko joxe ci xeexub tawat ji waaye toog sa kër moo gën a wóor mel ni daal xaalis bi nga xamante ni moom la Sëriñ Mountakha joxe loola moo la metti yow du yaa taxaw ni Touba mooy épicentre coronavirus bi fa la ëppee alhamdulillah tey ku am coronavirus ku ñu xam fanaanul Touba 0 cas du da ngaa mën a chronique lu tax waxoo ci ku dégg ni nga doon waxee ni Touba mooy épicentre tawat ji xam ni yéene nga doon waxee waaye yéene néeg la borooma cay fanaan yow gis nga Ablaye Cissé sa classique yi ñoo mën a xëy taal Sénégal ndax sa wax yi ku ko topp mën naa dem bañ ni waa Tiwaawan ak waa Tuubaa ñu ngay béjoo waaye loolu day mag ñi fàggu nañ ko ba du am munoo jaxase Tuubaa ak Tiwaawan ndax sa wax ji amul sens yow bu fekkoonte ni ab journaliste nga ñu di la déglu mënoon nga ni kat sama wax ji naa ko xool ndax conséquences yi mën a jur waaye nag yow journaliste nga bopp waxi jàmbur nga mën a wax waaye sa waxi bopp saa boo ko ubbee rek def aw nga wax aw ngaapi wax aw tojaa nga yow ña Purité Fall doon wax journaliste alimentaire yow ci nga bokk ñëw nga fi di def revue de presse ñu yenu la ca nga dem ba gis sa bopp la xew ba nga dem France defoon ni France dalum ngoti la nga dem France doxut nga sonn lool bëgg a ñibbisi wax ak ay kilifa ñu di ci dox ba nga dellu si ba nga dellu see nag bëgg a woon Youssou Ndour ni ko jéggalu naa tuub naa la ma defoon accès de célèbre bi nga xamante ni moom ngay def ëppal gi ni da nga koy def ci sa chronique yi waaye nag Youssou Ndour moo ñàkk fayda moom lay interpellé Youssou Ndour yow de nee nga taalibe sëñ Touba nga am murit nga
waaye waxuma la murit waaye boo dul woon ab jullit sax ndax bala ngaa doonu murit da nga doonu jullit bu fekkoonte ni tey doob jullit itam sa groupe de presse bii da nga ko war a contrôler am liñ ci war a wax ak luñ ci war a wax rajo des 1000 collines la xewoon Rwanda moo ko fa indi woon presse dafa doy waar média dafa doy waar kon nag jot na ngay contrôler sa média bii bi nga nee ab murit nga ab taalibe Serigne Touba nga ñuy jaar ci sa média yi di song Serigne Touba ak tu dëkkam bii nga di ko seetaan teguwul fenn te boo dul woon ab murit itam am wax joo xamante ni mën naa taal Sénégal waroo nungu kenn di ko wax ci say média kon nag yow Youssou Ndour yow lay interpeller directement nga xoolaat sa kër gi ndax Ablaye Cissé lii mu wax mën naa taal am réew kon nag ak mbonam ak réewam ak bëgg a wane ni maa defoon lu ma mënut maa geddoon dellu si na waru koo may muy jël ay kàddu yoo xamante ni bii mën naa taal Sénégal mu di ko wax ci sa këru yëglekaay gii ndax bu demee ba naan tawat ji xamul sëriñ xamul ab dongo xamul Baye Fall moom de daa xamul Baye Fall daa mosagul ci kuuri Baye Fall yi Baye Fall du ñu tooñ kenn maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon pekkub sëriñ Touba moo wone ni ñuy respecté sëriñ ba muy ñëw daa fekkoon ñi daa toogandoog sëñ bi daa ko nuyoo benn loxo loolu moo ko instauré ci yoon wi ñi mu fi bàyyi itam boo leen yabee demal ci statu Mbacké ba stat la woon ba ko état bi di tabax ñaata la fa defoon liggéey ba ñaata la yàgge woon sëñ Cheikh Jëmb Fall ñuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu ca jotee ndigal tawat jee tax sëñ Muntaxa ni leen te ñu dakkal liggéey bi ngir bañ mbooloo daja fa kon sëñ Muntaxa li mu man lépp mu ngi koy def ci lu baax yow day Ablaye Cissé wuute nga ak professeur Seydi docteur bi nekk Fann lan la Cheikh Muntaxa def ay berne téeméeri ndab téeméeri booli mu yónnee leen ko ngir jarag ya fa nekk ba mu bind ko lettre bu rafet di ko sant yow nag li la metti moo lay rey tawat ji nga yor muy tawati bañ sëñ Touba moo lay rey ndax sëriñ Touba day dafa liggéeyal sunu borom ba saa bu xëyee daraja am di gën di yokk 1927 la fi jóge bàyyiwu fi woon dëkk bi bàyyiwu fi woon jumaa ji bàyyiwu fi woon màggal gi at mu jot muy gën di màgg loolu nag ku mu neexul da ngay toxu génn Sénégal ndax bu njëkkoon rajo jafewat na télé jafewat na bu ngeen defee seen i toj-toj ci seen i télé kenn du leen tontu nun murid yi xataloon nañ ñu ci rajo Sénégal bii ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Korité 1984 mu ni bu fekkente ni dañ dul ay sénégalais wala rajo bi Sénégal da koo moomut lu def ko ni rajo ba ci Guinée wala ba ca Mali tey jii nag sant nañ yàlla am naa sama rajo am naa sama télé am naa sama journal Ceddo Murid Saadix am na rajoom am na téléem am na journalam képp koo xamante ni bii yor nga téléphone Android yaa ngi ak sa rajo sa télé ak sa journal ba nga nekkee studio takk say casque ni wooyee da ngay jéem a neexali tubaab di rouler ay R Sëriñ Tuubaa la ëpp ñu gën a dégg tubaab fuuf te loole gisuñu ko dañoo def seen bopp ay taalibe tey nag lu ngeen wax maa ngi nii sama kër ci sama télé laa lay tontu ndax xarala yu bees yi moom tey ku ne am nga rajo am nga télé am nga journal boo bindee ñu gis boo waxee ñu dégg boo filmé ñu gis la kon saa bu mbaam mi weqee rek yat wi daal de yéen daal aw làmmiñ dong ngeen di wax ëpp leen nu xam-xam gënuñu leen noo rëyu làmmiñ gënu leen noo xam li ñuy wax yow nag ñi ñu doon woo section de recherche wala brigade de recherche yow yaa ci waroon na jiitu ndax li nga wax taal na Sénégal yow jaxase Touba ak Tivaouane moom nga naroon ci sa chronique bii te wane nga ko ci kon ñi doon woote yow mii la ñu waroon na woo
incitation yow nga doon def ngir murid yeeg tiijaan yi ñu ni ña ngay xeex wala ña ngay xuloo waaye loolu tuut nga ci munoo ko ku dul yow sax munu ko kon nag li ma lay xamal mooy sa ñàkk fayda gi nga ñàkk fayda bay xëy ci réseaux sociaux yi di xool lu ñu wax murid yi mu di la metti xëtt sa xol bi ba nga koy génne saa bu xëyee day jëm kanam Touba day tey ku am tawat ji fanaanu fa chronique ci doo ci wax ana Moustapha Diakhaté mi ni woon nañ tëj Touba bu fa kenn dugg bu fa kenn génn Touba di yàlla musal na ko tey mba ku am tawat ji nekku fa kon Abdoulaye Cissé xoolatal sa bopp sa xamadi gii ak sa rëyu làmmiñ wii nga jëmale sëriñ si taalibe yi ak Baay Faal yi bëgg a jaxase Touba ak Tiwaawan loolu tuut nga ci kon mbokk yi lii mooy chronique bi Abdoulaye Cissé defoon te ñu bari doon wax ni xamuñu lim ci wax ci tubaab loolu laa leen doon tënkal di leen xamal ni moom journaliste la bopp waxi jàmbur donc mu la mën a wax waaye waxi boppam saa bu waxee wax au ngëppi kon maa ngi jéggulu ñëpp li may wax rek buñ ne waa ji dafa bari wax di je m'en fous li wóor mooy ku ci attaqué Touba bu doon te 30 ngeen ci bis bi 30 yëpp danaa leen tontu ndax xaqiida pas-pas gëm-gëm nit dañ ko war a respecté waxuma la sàmba sura bali soo xamante ni bii duñu kenn yëmuñu fenn kon mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf